jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal waaye si àdduna wërngal këpp ñu ngi leen di nuyu mbokk yi amaat mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk bi la yoon Amina lañ seet si ci ngeen gën koo xam ci tuxu kon Aïda Ndiaye mu nekk une grande actrice boo xamante ne nee naa leen boo ko tuddee ci réew mi kenn du ko présenté ndax talent bi nga xamante ne mi ngi ci moom waaye fulaam ak faydaam bi nga xamante ne Sénégal ràññeen lañ ko bu baax a baax mu nekk koo xam ne itam nee naa leen du fu waay tourné rek gis ko ndax mooy Birima ba ca benn baat ba bu waxee ren balaa waxati déwén sénégalais yi namoon ko lool nag di ko laajte boobu léegi kenn mënu koo gis moom lañ sol suñu daal ñëw seet si ko ba fi nga xamante ne foofu la nekk fasee seek ak moom waxtaan bu yaatoo moom la ñuy dalal tey Aïcha Amina ñi ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay di nuyu àdduna wërngal képp di sant yàlla di jullu ci Yonent bi di jiital nuyu bi sama waajur bu jigéen di waxaat jërëjëf ci Serigne Saliou jërëjëfaat Serigne Saliou waaw. avant ñu xuus ci waxtaan bi sax dañ lay félicité ginnaaw kon sa mariage bi nga xamante ne célébré nga ko lu yàggul dara di la ñaanal rek sëy bi nga xamante ne itam dugg nga ci lu yàggul dara itam mu doon sëy boo xamante ne day nekk sëy bu mujj te itam yàlla may la ci njaboot gu barkeel. waaw amiin di ñaan yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp te boole ñu ko. madame nan ci am mbégte bu baax Anton Diakhaté. madame Diakhaté. waaw Anton Diakhaté. madame Anton Diakhaté. na leer waaw. aw wala ñaareel. aw buuru këram. mais ñaareel nga woote woon ci réew mi fëgg sa dënn déclaré aawoy guerre ñu wax nga ne ñaareel laa bëgg a doon moom laa bëgg a nekk waaw mi ngi noonu ñu gis la nga génn ci aaw dangaa daw wala. yow xam nga ne sax boo ma nee jàkk xam nga am naa lu koy daw fii lépp lu am suñu borom moo ko dogal sama digganteeg monsieur Anton maa ngi koy nuyu di ko wax je t'aime papa mon cœur ma vie sama lépp maa ngi koy nuyu moo ma nopp daal def ma aaw buuru këram ma sante ko yàlla te xam ne suñu borom loolu la bëggoon te loolu la namoon ci man waaw. mais pare nga pour ubbi buntu yi parce que bu ñu waxee aawa nag ñaar da ciy tegu ak ñett ak ñeent de. waaw xam nga man yow dangaa bëgg ma koŋ la te du ma la koŋ. man doo ma koŋ kay. waaw mais loolu est-ce que jar na débat. lu tax jaru ko. man damaa mat li ma doon. man nga ñeent yi. yow xam nga ne man newoon naa leen keroog da ngeen may yóbbu vaar loolu dafa ma leeroon. ñaare bi xamoon naa ne réew mi dinañ ko laaj dinañ ko wax. man dama bëgg wujje dama bëgg deuxième position. chaque jour loolu laay wax. mais suñu borom moo ma ne. aaw laa lay def ma aaw ma sante ko yàlla jël ko. waaye nii ñaareel nii ñetteel nii ñeenteel. tëj nga boot yi. loolu féet na boor. yow kese képp. xoolul keneen loolu la yàlla dogal. ayca mi ngi noonu macha allah ñu gis la keroog itam nga féete sa mariage en pompe def ko affaire de grandiose ñu gis ñi nga xamante ne ñoom ñooy say xarit say nawle yi nga xamante ne bokk nga ak ñoom aar bi ñëpp ñëw wuy si la keroog mu mel ne que c'était une belle fête. waaw macha allah gannaaw ba mu jàllee ci jàmm ak salaam. di nuyu ñëpp di wax ni kontaan naa. waa jaar na yoon dugg nañ ci bisimilah génn ci alhamdulilah. di jiital nuyoo bi encore ci sama waajur bu jigéen ndax moo ma dooleel te lépp moom la. di nuyu samay xarit yoo xam ne tubaarikaala mënumaa lim man bëgguma lim ndax man samay xarit dañ maa bëgg dañoo sincère dañoo fidèle muy xaritu démb ak xaritu tey man sama entourage macha allah mention spéciale bëgguma lim dañ ma taxawu dañ ma jàppale dañ ma dooleel keroog ku fa ñoo xam ne man tubaarikaala am naa entourage waaw ñu ciy santaat yàlla bu baax. dañuy xuus ci waxtaan bi duñu wax ci li nga xamante ne moom mooy carrière bi yaakaar naa ne buñ koy wax duñ fi jaar parce que ñu bëri xëy na si famille sénégalaise li nga découvrir mais yaakaar naa ne am na parcours bu am solo boo xamante ne def nga ko am nga foo jaar ba tey famille sénégalaise daal di lay génnee carrément sénégalais xam la. waaw xam nga parcours moom mënul ñàkk ci artiste ndax yàlla dafa dogal ñun duñ ci ay gan waaw du xëy ñu dugg ci dañoo mbapat bëgg ko mu nekk métier boo xam ne métier bu doy waar aar du ëmb day xëy wasin chaque jour ma wax ko ñun dañ koo bëgg lool. ndax dañoo dundal aar ba pare aar soog ñoo dundal donc dañ ko yàgg def bëgg ko mu nekk métier bu baax nekk métier bu noble moo tax ñu egsi fii ñu ci santaat yàlla encore. ñu gis la ci famille sénégalaise nga joué fi rôle bu am solo waaye balaa ñu ci yegsi rek intégration bi biir famille sénégalaise parce que avant peut-être ngay liggéey ak Pikini yaa ngi woon ci leneen loxo naka nga duggee biir Pikini. waaw Pikini maa ngi nuyu Alioune sama directeur bu mag bi Ndiaye Diatta taalibi Sëñ Saliou bi di ko nuyu bu baax. di nuyu ay soxnaam ak njabootam mu nekk macha allah ku baax ku nekk liggéeyal fekk nañu fu nekk donc Pikine suñu borom moo ma fa yóbbu te yàlla lépp loo gis dafa am fu mu koy jaarale man Aïda Ndiaye ñëpp xam nañ ne jaar naa fu nekk ci aar bugguma lim mais mënta ñàkk man ñëpp xam nañ ne Grand Médine laa nekkoon fa laa dooree daaree xamle ñoom Aliña fa laa njëkkee fa laa dooree baar jóge fa ñëw ci tonto magum ñëw ci góora ginnaaw yàlla góor a njaay gëm sa bopp bu Cambérène moo ma yóbbu Arcos bu Géejawaay ma nekk Arcos Géejawaay di nuyu sama papa Cheikh Mbacke Niass ak képp ku bokk Arco ñu taxawu ma jàppale ma dooleel ma teg ma ci code donc Pikini production ak Aïda Ndiaye foofu la jógee mooy
bi ñu njëkk a def benn série bu tudd Bés 52 épisodes yëpp daw na DTV daw na Sen TV ñu jugee ci Bés dem ci yeneen ak yeneen ak yeneen may liggéey ak moom ba mu indi famille sénégalaise. famille sénégalaise ñëw daal di am succès bu doy waar mais ginnaaw succès boobu yëpp Amina dafa am lu ñu ko ci ràññee woon mooy mu nekk xaritu Soxna Bator ñëw di perturber moom mu koy gën a jay. waa rôle la woon rek xam nga personne ak personnage Soxna daa nekkoon benn ñaareelu maar nekk seytaaneem mat ko lépp te ne leen jigéen dëgg balaa ngay mat dara li nga doon faaw nga mën sa borom kër seytaane. waaw Amina nekk di sëyam bëgg jëkkëram déggal ko waa di daal di jàppale Soxna ndax Amina ku mel ni Amina bëri na ci réew bi Amina da doon ruubee da doon yàq rek te mu ngi doon sëyam. waaw man li ma ci jaaxal mooy yow li ngay dugal Soxna Bator yow doo ko def yow buñu nee la toogal doo bouger kër gi boo tardé di nga wut ku la gunge layal la. waaw loolu xam nga dañ lay won ne rek lépp loo gis dafa am lu ko waral peut-être Bator moom mënta bàyyi xel maar ci yenn yi mais Amina moom sëyam géré na ko ak jëkkëram déggal na ko bëgg na ko bu ko nee toogal day toog bu ko nee bul dem du dem donc bu bëggee toj kër Soxna wala mu bëgg ànd ak Soxna toj dëkk bi moom dina fexe ba dem waaw dañuy won ne Amina boobu am na waaw personnage donc la ñu dugg ci ba mu jeex tàkk dem ci ba mu jeex te aussi ragalu ci dara. personnage la mais mën nañ ne kon personnage bi réussir nga ko parce que rôle boobu noonu yaakaar naa ne sénégalais bàyyi nañ ko xel bu baax a baax waxal des fois sax yenn critiques yi nit yi di la xoolee benn bët bi wala ñu lay qualifier de yenn noonu. waaw loolu mënul ñàkk si àdduna artiste moo mel noonu moo tax dañ ne da ngay nangu sa xol foog mu toj nga mën a muñ ñun dégg nañ lu nekk xëñ na famille sénégalaise waaw sant yàlla comme li ñuy wax rek rôle bi xaw na mettiwul mais dem nañ ci ba jeex tàkk wan nañu ne carrément ni rôle bi réussir nañ ko ndax ñu ngi ciy am ay retour ñu ngi ciy dégg lu nekk mais dañuy muñ parce que ñun ñoo ko bëgg métier la te pare nañu pour jouer waat leneen lu dul loolu parce que suñu métier la lu ñu defloo ne ñu def leen ko dañ ciy dem ba jeex Amina mën nañ ko xaar fépp ndax métier boo bëgg doo ci taamu dara. mu mel ne itam ci cëppaandaw gi gis nañ ne da nga mujj trahir Soxna Bator Amina nag kenn xaaru la woon foofu vraiment da nga bett ñëpp. ba tey mooy li ma wax sànq rek waa parce que ku li aj kuy ajee ku gën a gaaw wuyu bandee baayam te mën a du yow du dëgg lépp dañuy jàngal ne xarit ak xarit dafa doy waar tey ji Amina ak Bator dañoo nduroo ay jikko bokk ay affaire xamante bu yàgg xamante ci prison def ay affaire defandoo ay tuuxi jooni donc Amina maîtriser na Bator maîtriser boo xamante ne Amina rek moo mën a daaneel Bator waaw te nag dëgg neexul daf maa toroxal damaa ñëw wax ko sama problème ñu fase ma mu toroxal ma fayu dund ak moom dund bandi noonu la kaa bi demee géemu bandi la rek noonu la kaa bi demee. mu mel ne itam message bi ngeen bëggoon passé jàll na bu baax a baax parce que comme ni nga ko waxee léegi tey gis nañ nit yoo xamante ne dañuy ànd wala ñaar ñoo xamante ne dañuy ànd dem ba say dox seen diggante ñuy dund yu ni mel amaana tey réussir ngeen reetaanloo sénégalais yi waaye tamit benn côté yéen a ngi joxe conseil comme ni ñu koy waxee booy faral di def yenn yi texte yi dafa war a am njariñ. moo tax lépp loo gis rek looy def da nga koy xam looy def da nga koy maîtriser du dëgg parce que aar dafa doy waar te lépp loo pare pour teg ko ci table bi pour nit ñi xam ko jëriñu ci dafa war a leer askan bi ñun luñ fi teg ko ci table bi moo nekk ci kër yëpp am na suñu kër am na seen kër am na kër keneen ak keneen donc li fi nekk rek lañ génnee teg ko waaye léegi Amina boobu mooy jéem a baax rek boo amee copine mu jéem a sincère ak moom du dëgg. àdduna dara yàggatul léegi gaaw na saa yoo xëy dégg ñu ne diw dee na yàlla na yéex ku jeexal dem mais nañ def lu baax di waxante lu baax te yenente lu baax ay xarit bu ñuy ànd dañuy sincère dañuy bëggante. ndax suñu borom noppi na démb tey. ayca mu mel ni série bi dugg na tey ci ay projet lan lañ mën a xaar ndax yéen a ngi ci wàccaayu yeneen yoo xamante ne yeneen série yoo xamante ne sénégalais yi ñu ngi koy xaar parce que tàmm nañ ko tam ci Pikini ak saa su nekk rek su indee li nga xamante ne moom mooy série bu bees sénégalais yi gis ci seen bopp bu baax a baax. ah bien sûr ñun ñu ngi liggéey ñu ngi toog suñu rukk jàpp suñu ñàmbur ku ñu woo ñu liggéey ak yow kenn tënkuñu dégg nga bien vrai que ñëpp Pikine la ñu xamee tubaarikaala moo ñu dooleel nu ñu mel moom la wax dëgg yàlla mais kenn tënkuñu ku ñëw liggéey ak ñun dañuy liggéey ak yow donc famille sénégalaise aussi muy waaj 3e saison yàggatul dara 3e saison moom defe naa dana mel ni tukku sa bëñ. kon famille sénégalaise jeexagul. voilà non famille sénégalaise mënu jeex. du jeex. loolu àdduna koy laaj 3e saison bi réew mee koy laaj. nga ni ma waaw waaw Soxna Bator du fayuwaat. mën ngeen xaar lu nekk lépp a ngi ci biir. waaw te Pikine am na lu fay daw du famille sénégalaise rek moo fa nekk comme ci am na bu fa doon daw compte polygame
waa nitu intérêt nga toj réew mi temps yi te buñ seetaanee ci kanam tuuti dinañ xam ne tubaarikàlla suñ baay bi liggéey rek lay def ak noppal di nuyu képp ku nekk Pikini Production. Amina seen ku wax théâtre démb wax théâtre tey xam ne li nga xamante ne moom mooy évolution am na fi mu ne xale yi ñëpp a bëgg a jouer casting tey buñ ne casting am na yaakaar naa ne Sénégal ñëppay daw bindu ji bëgg a feeñ alors que dafa am ay réalité yoo xamante ne moom moo nekk su ginnaaw sa gis-gis yow mi nga xamante ne tey ji am na parcours am nga foo jaar tarbiyu nga li nga xamante ne moom mooy art ba egg au sommet naka nga jàngatee théâtre démb ak théâtre tey. waa théâtre démb ak théâtre tey booy seet ñi ko xam dëgg nekk ci maîtriser ko ndax du looy mokkal aar kenn du ko jàngal ba mu jeex mënuñu la ko jàngal ba mu jeex mënoo ko jàng ba mu jeex mënoo ko mokkal du dëgg donc démb ak tey ñi doon def démb ñoo ngi fi suñu papa yi suñu yaay yi ñu ngi leen di nuyu parce que ñu ngi leen di gis ñu ñuy encouragé ñu ñuy jàppale dañul donc théâtre démb ak théâtre tey am na nit ñi ñoo yemul rek te ku nekk ak sa gis-gis ñi ci bëgg a dugg nag ma leen di wax nañ dem gëstu ku bëgg dara da ngay def dara nañu dem tarbiyu bokk ci répétition yi dem maanaam bokk saal xam nga dem di dem répétition buñ déggee formation ñu dem xam nga dafay baax aar kenn mënu koo jàng waaw kenn mënu koo jàng ba mu jeex waaye nit boo bëggee dara daf lay jaral dara dangay nañ dem tarbiyu jàngaat boo ci duggee pour siiw mën na la ko may ba nga siiw aar noo ko téyee da lay téye boo ci bëggee xaalis mu may la xaalis boo ci bëggee succès mu may la ko bu fekkee àttanoo succès bi di nga toog fenn jooy de kon na xale yi def nànk ñu tey te xam ne nit liy wërsëgam lay lekk du wërsëgam du ko lekk. te dañuy des foofu ndax gis nañ série yi nga xamante ne moom moo mujj ci côté producteur yi dañuy tànn benn nit boo xamante ne peut-être day am physique bu normal day jekk soit day jongoma ñu jël la teg la pour nga jouer rôle principal bi des fois am ñoo xam ne nag dañ koy ñaxtu parce que dañuy ne l'homme qu'il faut à la place qu'il faut parce que am na ñoo xam ne peut-être loolu lañ jàng loolu dafa nekk ci ñoom mais dañuy préférer woo keneen koo xamante ne peut-être dañ koy woo pour physique am wala pour kooram wala ni mu mel genre jox ko rôle yooyu. waaw loolu xam nga ak ñi koy def rek producteurs yi ñëpp yemuñu ndax tey ji mooy li ma la wax sànq uude nu mu la gisee la lay ëwalee fii kuñ fi woo ne la kaañu liggéey nga xam sa liggéey am ay kilifa am ñu la tàggat nga yàgg jàng ak ñoom yàgg nekk ak ñoom ndax nit nag ku bëggul ñu jiital doo mës a jiite kenn waaw il faut que ñu delloo si waat xel yi ñu bañ a profité ñu bañ a yàkkamti aar noo ci duggee laa la wax noo ci duggee noonu la lay jàppee noo ñëwee andi ko téye ko noonu la lay téye nañ dem geesu ñu jàngiwaat bu dee dañuy xool ci jongama xale yi tey génération bi ku la gën a jongama nga ne kii la fii ñëpp a rafet xale yi Sénégal ñëpp a jongama bee man duma ci débat ndax fii da ngay judd ku nekk ak li la yàlla may da ngay judd am loo ëndaale kii day am lii kii am lee donc ñoom xam nañu ñi ñuy jël koo mënti jël lu mu mënti def te personnage bi nga soxla ak li nga bëgg bu la ko defalul mook zéro yam ñoom ñiy jëlaate ak ñoom ñi ñuy jël ak ñeneen di forcer seen bopp xam nañ ko bu ñu naxante nañ gëstuwaat liggéey bi ñu def nànk. am na solo waaye itam di nga ñaax rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci bëgg a dugg rawatina jigéen ñi gis nañ ne que ñëpp a bëgg a siiw comme ni nga ko waxee sànq te it promotion canapé yi mi ngi ci chantage yi mi ngi ci genre yooyu yëpp mi ngi ci te sénégalais yi nag xawma sénégalais yi sa feeñ jaral na leen lu ne. waaw loolu moom dëgg la waaye mënoo ci dara mënoo ci dara promotion canapé ñun c'est que suñu métier ñun ñoo ko jël bëgg ko ngandel rëyal ko di jël ko suñu métier ak beneen métier ñoo yem métier yëpp la ku nekk ak ni nga ciy duggee wax naa la ko sànq nee naa la uude nu mu la gisee la lay ëwalee juddu bu ree ndey ak bàyyi fulla ak fayda borom nit li nga nàmp ngay tàkkamti ko soo xamee fulla ak fayda bokk ci famille bu baax fëkk du la yóbbu donc liggéey bi da nga ciy ànd ak gëm-gëm ak fulla ak fayda ndax gars yi dofuñu ñëpp a xamante milieu bi ñëpp a xamante ci looy def wéetal ak sa ngor nga ànd ak sa ngor nga dem man de Amina man sama baat ni poto chaque jour ma wax ko ku ma liggéeyloo nag may fay ndax ñeme naa li may def xam naa fa may teg samay tànk te it am naa ay kilifa waaw. am na solo mi ngi noonu waaye Amina balaa ñuy jeexal itam dinañ wax ci producteurs yi nga xamante ne itam des fois dañuy liggéeyloo seen yenn employés yi tourné looloon ba ñu tas pour ñu fay leen sax problème lay doon gis nañ ko fi comme ni ngeen ko waxee aar donc da nga koy dundal après mu dundal la mais ñu bëri dañuy am jafe-jafe boobu ba des fois bu ñu génnul wax ci média sax seen problème du réglé wu. dëgg la xam nga nit moom ku nekk ak li ngay téye nit ku nekk ak li ngay jàppee nit moo tax bu ñu ne bu nit ñi di wut su alal utal nit ñi xaalis dafay jeex ku nekk am na fooy jaar ak moom ku nekk am na fooy dund moom nit xëy na jouer théâtre dem jouer ba sonn fay ñu ko dara loolu cartonné mu jur leneen ak leneen nit dem na ñu fay ko te du la jariñ dara mais ñun ñi fi nekk
li mu mën a wax mën koo xam maîtriser ko tuuti ci li ma yaakaar képp ku ñu liggéeyloo di ñu fay ci kàttanu yàlla nga baaxam bëgg nañ ko respecté nañ aar bi ñu ngi koy tarbiyu ñu ngi def lépp lu ñu mën mais ñun ñi ñu liggéeyal ñu ngi ñuy fay de xaalis bu weex taal te dinañu teg ci condition bu baax te dinañ lekk te dinañ naan amee lu ñu dara. leeral yi am na solo balaa ñuy jeexal Amina métier ku ci nekk di nga ci dund lu la neex di nga ci dund lu la met te aar comme ni nga ko waxee bala nga ciy jëriñu di nga ci sonn amaana peut-être am na foo xam ne jaar nga fa tey jii lan nga dund loo xamante ne wéet nga ne su démb doon tey du ma dugg ci aar comme tamit ni nga toogee tey ne bu ma bàyyi woon rek dinaa waye di am nga ci loo xamante ne tey toog nga fier mu leen ne sacrifice yi nga def yëpp pour réussir jar na ko. ok waa aar moom yaa am gën a xam. waa ci lu metti ak ci lu neex yëpp mënta ñàkk du aar rek métier yëpp la métier boo gis ku bëgg dara da ngay def dara day metti trop waa àll bi lëndëm mën na lool suñu mag yi yaatalal ñu wan ñu yoon bi ñu jàll moo tax ci métier boo nekk ànd ak sa xel nga dal lu mu la mayul dara du la ko may lu mu metti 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 ñu ngi sant yàlla alhamdulilah donc mënta ñàkk ndax da nga fi daan jógee di dem ay répétition doo am paas xam nga di dem ay festival yoo xam ne yaa génnee sa xaalis ñëw di fen sa yaay wala sa ay famille wala say parents naan lii lañ ma fay fekk yaa génne sa xaalis pour bëgg bi nga bëgg métier bi xam nga bëgg léeg-léeg yëre boo sol pour dem fenn wala dàll comprendre nga muy metti ngay takkale donc yooyu yëpp yu metti la léeg-léeg nga ñëw man ci li nga xamante ne jàpp naa ko man jóge naa fi benn festival ñibbi si sama grand frère ne ma doo fanaan ci kër gi maa ngi koy nuyu bu baax sama taaw yaay bi man sama yaay moo ma ci mës a épaulé sama yaay moom Njaay Jaata yàlla na yàlla guddal fanam te bàyyi ma ak moom macha allah moom xam na ne doomam dafa bëgg lii ndax ku ci nekk bi ngay xale ba léegi mu lay épaulé bu ma ñëwee bu ñu ma nee fanaanal ci waañ bi bu ñëpp demee pour ñu yar ma nee nañ naa bàyyi pour ma jàngi moom day ñëw ne ma génn kaay nga tëdd comprendre nga donc yooyu day metti ngay dem doo am paas ñëw di dox di yéeg ci car rapide di wàcc c'est dur mais alhamdulilah ñu ngi sant yàlla ku bëgg dara da ngay def dara ci loo nekk bu ko gëmee suñu borom fekk si la Olof Njaay moo ne xëcc bu daggul dikk. waaw moom sama xarit la waaw moom yal na yàlla guddal fanam nee naa ko bu ma am dara bu ma sol dara lu ma am rek naa la ko jox moom buñ si demee dañuy yàq émission bi te sama xarit la nañ bàyyi noonu parce que waaw sama yaay ju baax la yaay ju bëgg njaboot yaay ju jàppale njabootam waaw bugguma daal. balaa ñuy jeexal nag suñu dernière question Amina xale yi nee nañ lan moo tax nga sadik Amina buñu ne nii nga watu daal di koy tent jaune bi des fois nga weexal ko des fois nga rougeal ko Amina lan la. waaw am fit capable vulgaire ñeme li may def. waaw wat daf ma jàpp wala jàpp ma. jàpp na la macha allah. mais chaque jour ma ne Amina bi muy watu benn xale watuwul waaw kon comme jàpp na ma sant yàlla. ñeme naa ko mën naa cee def couleur bu ma saf waaw waaye Amina dafa keroog yaa ma ko wax damaa xëy teg perruque ma jonga ma bu ma nee xëy defaat léegi perruque waaye lii man dama koo bëgg loolu la yàlla dogal te ki ma nopp bëgg na ko te jàpp na ma li des ay détails sama yaay sama xarit bëgg na ko bu ma ne woon suba bàyyi ko ma bàyyi ko. ñi nga xamante ne dañ lay xool physiquement nii rek jugé la te des fois nit xool nit mu wattu boppam tentam nga ne kii jugé boo xamante ne amaana nit kooku xamoo ko côtoyé ko xamoo sax ban genre nit la. waaw parce que àdduna loolu moo fi am waaw nit ñi dañuy wax rek dañuy jugé dañuy def lu leen neex donc boo bëggee avancer man fii ak fii mère de la fi bind na ma ñëpp jéggal parce que man damay focus ci sama life dund sama dund parce que ku gëm sama bopp laa xam naa fu may teg sama tànk te duma def dara te tàggu woowu ma wala wax ma ceeg sama ay kilifa waaw mais pour bopp bi moom jigéen da ngay vulgaire da ngay am fit da ngay ñeme waaw bopp bi nañ ma ko bàyyee. mi ngi noonu du samay kàddu de moom mii moo ko wax mi ngi noonu ba tax na ñun daal kontaan lañ def Amina vraiment kontaan nañ loolu seek ak yow waxtaan bi di la ñaanal jàmm comme niñ ko defee woon au début ñaanal la sa sëy bi nga xamante ne dugg nga ci lépp loo xam ne yaa ngi ko ciy séentu yàlla na la ko yàlla suñu borom defal suñu borom bàyyi la ak monsieur ba ngeen di werante ginnaaw bi nga xamante ne kon am nga borom kër mu mel ne itam dangaa am turandoo bu bees. waaw tubaarikàlla macha allah loolu la yàlla dugal santaat yàlla rek ci lu jënent bi at bu bees bi 2024 jëkkër ju baax ju ma nopp ma am ci turandoo tubaarikàlla sama xaritu xartaaral bi aatu mama mën naa jooy te bugguma jooy day kumba dafa baax garaawul maa bëggoon jooy mais garaawul
macha allah comédienne nga waaye mën nañ ne rek lune de miel quand ginnaaw ba bal ba tàkk na te monsieur yaakaar naa ne mi ngi bitim réew kañ lay ñëw ak Dubaï ba Paris fan ngeen ci jëm ban direction. waaw loolu moom bàyyi noonu rek xam nga man xale laa waaw xam nga man xale laa macha allah tubaarikàlla dañ maa war a jël samay mbokk waaj nañu samay xarit waaj nañu yaayu nend bi sax waajal na ma nee na ma na ñëw gaaw ñu yóbbu la daal. à tout moment waaw nañ ma xaar fépp nañ xaar fu nekk Amina ci kattanu yàlla nañ ma xaar fu nekk loolu la yàlla dogal. mu mel ne itam ki nga xamante ne moom mooy Bintu Diaw ñu gën ko miin ci sagar ginnaawam tàng na ginnaaw bi nga xamante ne kon takk nañ ko lu yàggul ñu gis maar daal di jël soxna Mareetu topp ci yow itam macha allah yàlla may la borom kër. waaw di ñaan yàlla ñëpp topp ci rek waaw sagar ginnaaw bi daa tàng comme ñun ñëpp topp nañ ci képp ku nekk famille sénégalaise te amul borom kër yàlla nañ ci topp ak samay xarit yi amul borom kër ak képp ku bëgg borom kër yàlla na ko yàlla may ci weeru rajab bi ñu amul soxna suñu borom may leen soxna. ñu bàyyi la nga di sa wax sa dernier mot su ko defee ñu tàggoo ba beneen yoon incha allah. waaye di amaan mbégte di leen sant di leen gërëm di nuyu àdduna wërngal képp di nuyu samay mbokk samay famille jëkkër di nuyu sama premier njëkk bu ñaawul bi naan ko fóon naa la ndax coow li moom la sama ay xarit waaw tubaarikàlla sama ay càmmiñ mais koo nopp dangay nopp ay mbokkam su ma limee rek samay entourage damay jum bugguma lim nuyu ñaan ñëpp di ñaan yàlla na ma yàlla bàyyi ak ñoom sama waajur bu jigéen bi yàlla guddal fanam defal ñu jàmm dafa leen jàmm ci barkeb Serigne Saliou. ayca mi ngi noonu mbokk yi yaakaar naa ne lépp luñ fi waxtaanee rek am ngeen ci mbégte lool ak contentement ñu gërëm ko sant ko bu baax a baax moom Amina di ko ñaanal itam li nga xamante ne rek moom la dëgmal ci kanamam muy ay projet am ak mariage am rek suñu boppam def ci teg ci loxo bu baax a baax waaye rek di fàttali ne mbokk yi kon les produits détox de FCN Madame Ngom sont disponibles muy produit yoo xamante ne baax na loolu ci li nga xamante ne moom mooy biir ak yaram pour maigrir ak tamit am ventre plat macha allah moom moo si mën mu nekk produit yu naturel yoo xamante ne amul benn effet secondaire fait à base de plante ak herbe yéen ñi nga xamante ne yéen a ko soxla rek bu ngeen wotee ci numéro commercial bi fépp fu ngeen mën a nekk di ngeen jot ci produit yooyu waaye balaa ñuy jeexal tey Amina robe bi nga xamante ne macha allah gis nañ la ci muy robe bu doy waar bëgg nañ nga wax ñu ku la génnee fi nga xamante fi nga génn tey. waaw sama robe sama xarit tubaarikàlla lay création borom parcelle moo baax jaar fii ñawal ma robe bu rafet tubaarikàlla waaw dafa mën robe bu tubaarikàlla tëyër boobu nga xam ne daa juddu ànd ak ciseau moo ma ñëwal robe bi